الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وكيف دجه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi daje ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di masawu coono ñu ngi leen di baalu àq mu mel ni di ngeen ko gisee ci élément bi passé ci wàllu doomu aadama fa yàllay jaar ba mu sosu ci biiru ndeyam lu mat juróom-ñeenti weer yàllay def la muy def rek mook ñama ko séqal ca biir chantier ba étape par étape ba mu jógee ca étape bu min sulalatin min tiin ba mu ca jógee ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما yàlla nee na bu yeggee foofu nag ثم أنشأناه خلقا آخر kon fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin mu mel ne aaya boobu rek li mu ëmb moom ngeen gis ci première partie bi muy commencé dès la fécondation ovule bi wan nañ leen ko wax nañ leen ko ay yoon jigéen dafa am dañoo tuddee utérus mooy ar ruuxum utérus bi dafa am lu mu àndal dañoo tuddee les ovaires waaw les ovaires trompe yi moo leen branché ci utérus bi waaw muy ovaire gauche ovaire droite weer wu dee danañu génne benn bi dana génne nen ñoo tuddee nen ñun waaye bu dee tubaab ñoom ñu tuddee ko ovule waaw moo tax nag weer wu dee nag bu ko génnee ça dépend ci cycle yi ña am cycle régulier ak ña am cycle irrégulier waaw yooyu yëpp yàlla dina ko ba defee nag bu fekkee ni nag waxtu génnam dafa tolloog mu am fi jote ak borom këram bu fekkee ni ku régulier la wax nañu ni la plupart c'est à partir du 12e jour jëm 14e bu fekkee ni ku irrégulier c'est à partir du 14e au 17e jour waaw moment boobu mooy période yi à peu près waaye nag yàlla waxul kenn dara bu ko neexee changé waat montre bi bu ko defee itam biir composition bi ni muy demee ba fécondation bi gis ngeen ni mu séddali ko ñetti yëf junj nañ leen ko sànq fii zulumatin thalath yàlla du def détail day wax rek à sa manière ni gën a jekk nit ñee koy décortiquer nag di génne lii nangam la tudd lii nangam la tudd maanaam li nga tuddee endoderme mésoderme ectoderme الغشاء الداخلي الغشاء الوسطي الغشاء الظاهري ku ci ne ak li mu composé kii ñu jox ko cerveau bi tout ce qui est système nerveux ak neer yi jaaju waaw ak cœur bi ak foie bi yooyu le tissu intérieur moo koy def chantier boobu ñoom loolu rek lañ ko jox waaw bu fekkee ni nag mésoderme la mooy al ghisha al wasati moom la ñu jox lépp lu jëm ci circulation sanguine vaisseau yeeg yooyu yëpp ak la ca aju
ak xëtër yeeg yooyu yëpp nga xam ne ñoo yore travail biir bi ñoom ñoo ko def chantier boobu moo ko def waaw ectoderme bi nag moom moo yore nag tout ce qui est membre inférieur al aada waaw ba tax na kon nag ba keroog mu mët nag yàlla nee na bu mëtee nag maa xam waaw bu ko defee mu des nag góor la am jigéen la ku mel ni Sayyidatna Aïcha buñ ko masaan ni ko diw mucc na du laaj ndax góor la am jigéen la parce que nee na góor baax na jigéen baax na waaw ci seen way boobu waaw kay waaw góor baax na jigéen baax na moo tax moom du laaj ndax góor la am jigéen la danaan baa dara manqué wul ci cëram ñu ni ko waaw mu ne alhamdulilahi rabbil alamin waaw Sayyidatna Aïcha ba tax na ñoom niñ ko waxee waaw ci diggante ovule bi ak sperme bi kii dafa am SY kële am ñaari S waaw bu fekkee ni kii génne na S am kee génne Y am muy góor bu fekkee ni kii dafa génne S kële génne S muy jigéen mais y a des moments où ñaari ovaires yëpp ñooy génne bu ñu génnee ñoom ñaari gi cheikh lay doon mais cheikh yi duñu nëroo mais bu fekkee ni nag benn ovule bi ñaari sperme dañu ko fécondé ñaari cheikh lay doon mais doo leen mën a xàmmee parce que ñoo bokk benn ovule bu ñu jóge donc xalaqa zawjayn al-dhakar wal untha waaw yàlla di ko wax ci alquran waaw yàlla ku doy waar la al-layli ida yaghsha wan-nahari ida tajalla wa ma baatam yooyu ci lay tukkale àdduna waaw wa ma lay ndeysaan wal layli yàlla nee na maa ngi giñ ju guddi ak lëndamaay geeg dal gi wan nahaari ida tajalla maa ngi giñ ci bëccëg ak yëngoom ak leeram yàlla nee na wama ci exemple lu ñaar yooyu xalaq la bind az-zawjayni couple bi az-zakar góor mu jël nature bëccëg yëngu ni fang ci biti wal untha mu jël jigéen mu jël nature guddi te mooy mu nëbbu te dal waaw kon nag inna sa'yakum la shatta waaw waaqi'un la mahala inna sa'yakum la shatta moo tax lu ñu wax égalité inna sa'yakum la shatta waaw daana kon nag loolu la kooku moom bokkul woon ci cours bi sax genre explication bu ma leen bëggoon jox rek la avant ndax ngeen comprendre ñoom li ñu wax pour bañ a defe ni ñoom rek ko ko waxee yàlla wax na ko bu yàgg waaw li ci des nag mooy jëmmi doom baatu njaboot almaalu walbanuun zinatu lxayaati dunia waaye nag walbaqiyatu lsalihat xayrun inda rabbika thawaban wa xayrun amala